ci àdduna mu di al imam al Ghazali européen yi gën koo xam ci turu Ghazali xam ngeen ne ci moyen âge mu ngeen daan wax gazelle gis ngeen ne tur yu bari européen yi déformé nañ ko surtout orientaux yi buñ leen xamee ba bareegul ay oriental ci réew yi sow yi gannaaw bi ñu demee ba jamono gën a leer réew yi gën a gëndoo borom xam-xam yi gën a tëj ñu leen gën a xam ñu wëlbatiku delluwaat tudd tur yi nañu tudd xam nga ni ki ñuy waxtaane tey nit ku am solo la bokk na ci ñu gën a bari xam-xam ci àdduna jamonoom amul woon kenn su ñu taxaw ci kanamam wala ngay nattoo ak moom li waral itam daje bi moo di xam-xam ci boppam dafa amul dëkk amul fu mu féete àdduna dafa ko bokk ci ko wut te am kàttan mën koo jàpp mën koo téye rek ko moom ak fu mu mën a dëkk gis na itam doomu aadama bu ñu nee nit mooy wutaat yàlla ci koy suuf ci saahir nit ñëpp mbooloom nit ñee tax ñuy wax ci kaw suuf nga daal di gis ne kon xeet lu mu ci mën ci doon loo bari bari xam-xam loo góorgóorlu ak foo mën a àgg bu fekkee ne isolé nga téye sa bopp jaxasoo ñu ci def xamuloo ñeneen ñu ci def lu ñu nekkee ak lu ñu wut ba am ko ak nañu meloo ak manque lay doon xam borom xam-xam yi gis na nag kon nit ci kaw suuf balay mën a nekk wutaatu yàlla ñun ñëpp dañuy dajaloo ñi ñuy xam ñëpp xam ko kenn ku nekk xam réew mu nekk ña fay borom xam-xam ak la ñu xamoon ci gan ñëpp la féete suñu jaaroon ba xam ko xam seen personnalité di ko waxtaane di ko jëriñoo ndax nit kenn ku nekk mën naa am lu nekk ci yow lu nekk ci sa morom waxtu woo xamee ne nag fab nga li woon ci sa morom moom mu fab li ci yow xam-xam di benn dana mat sëkk bu ko defee nit li tax ñu indi ko ci kaw suuf ñu mën ko soppal xam ngeen ne ci téere diine yi dañuy wax ne Adama mooy nit ci njëkk loolu sax buñ ko seetee ci wetu xam-xam dana laaj waxtaan yu bari ak gëstu yu bari ak werante yu bari ñu bañ a jublu foofu ndax bokku ci lu tax a jóg waaye Adama ci boppam keroog ba mu tàmbalee nekk ci kaw suuf suñu borom li ñu ko njëkk a jox moo di xam-xam wa allama aadama al-asmaa kullaha thumma aradahum ala al-malaa'ikati ba aadama jommal malaayika yi wan leen ne mooy ci tax yàlla bind suuf ndax moo mën a jëriñoo li ci biir suuf moo mën a xam lii xew ci kaw suuf nan lañ koy lijjantee kon moo mën a wutu yàlla ci kaw suuf bis booba la xam-xam ak jikko yu rafet war a daje loolu ñu war a am ci nit bis bu xam-xam demee wacc jikko yu rafet ca gannaaw nit daal di dugg foo xam ne day lor boppam adduna day daal di dem ba tukki mooy li ngeen dégg am tubaab bu ko wax naan science sans conscience n'est que ruine de l'âme boo xam-xam demee ba mat ba doomu aadama mën a dem ci yoon mën a def lu nekk te wetu jikko comme ni ñu topp ne sànni ci wetu xam-xam yàq-yàq yu bari ñëw nit feebar ci kaw suuf du mën a faj boppam ba dee nit nag dem ba xam ne tey yàlla ñu mu sàkkee suuf dafa mel ne bateau boobu nga xam ne da nga ciy dugal ñuy voyagé bi nag fa ñu jëm xam yàggaay bi ñu am ci yoon wi bàyyi xel ci ñi si war a juddu bàyyi xel ci feebar yi xew lépp nga prévoir ko prévoir garab yi prévoir dund bi prévoir lu ñuy sol lépp ba nga xam ne bateau bi du manque dara ak fu mën a jëm ba muy àgg noonu la suuf mel ci loolu xam googu la aadama gënoon a xam malaayika yi ndax malaayika yi taxuñoo ñu dund suuf ci loolu la leen jommale woon wan leen ne maa tax ñu dund suuf la ko noonu nag kon doomu aadama mission boobu bu ko àggaliwul rek manque boo xam ne day dellu ci dal ci kawam lor ko gaañ ko yàqal ko léppam kon bëgg nekk xalifatullahi fil ardi ci noonu borom xam-xam yi ci tànk suuf ak ci sowu dem ba xam ne nit balay mën a mat day génn ci xottu gerteem yi mu këppu
seet moroomam fu mën a nekk ci kaw suuf xam ne mbokkam la seet la mu góorgóorlu ba am ko mu jëm ko booleeg moom li mu góorgóorlu ba am ko mu mat li ma ko waxee woon léegi loolu moo tax ñu waxtaane Imam al-Ghazali wala Ghazali bokk na ci xalaatkat yi gën a màgg ci nit ñi ma sañu ci kaw suuf cadre bi mu nekkoon muy l'islam daan waxtaane ci cadre boobu daan waxtaane ci cadre xam-xam rek nga xam ne kenn moomu ko ñëpp ko bokk ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne al hikmatu dalatul mu'min yaqfa min ayna yaltaqitha ayna wajadaha xam-xam sagesse ci gëm yàlla moo ko moom alalam fu mu ko fekk ñu ko jël l'islam bokk kon ci diine yi nga xam ne dañoo masoon di xeex xam-xam ngir njiit yi bëgg a conserver seeni njiit bañ ku xam lu ñu xamul ba duñ leen mën a yilif l'islam mu bokk ci loolu dafa mas a jàngale xam-xam santaane ku jàng xam-xam daan ci jaar léegi di soobee yàlla ñu nga wax c'est-à-dire ban xeet la bokkoon fi ñuy wax Iran léegi ñu ngi leen serpent la woon mu ngi juddoo ci fi ñuy wax suuf ci réew Iran la suuf ci boppam ñaari régions yu mag la bii Tabaran lañ ko wax bii Noxaan Ghazali rek ñu ngi juddoo ci Tabaran ñaari régions yooyu ëpp junniy dëkk la woon dëkk yooyu nga xam ne moo nekkoon fi nga xam ne fi la Ghazali juddoo mu ngi juddoon ci atum bi nga xam ne gàddaay bi maanaam bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam jógee Makka jëm Madina te loolu ñu tàmbalee ko seen maanaam ère musulman seen dakkukaay booba gàddaay gaa nga am ñeent téeméer ak juróom fukk muy ci atum juddu ko Isa ñu xam 1056 ci Xuraasaan ci biir Tabaran waxoon naa ne am na dafa junni dëkk bu ndaw bu ñuy wax al-Ghazala ci la Ghazali yi juddoo ci lañ koy dàkkantale ba nekk Ghazali yi Ghazali ci ni ñu demee woon ci xam-xam ni ñu demee woon ci xam la yàlla woote jëme ci yàlla ba nga xam ne daanaka joxe xam-xam yëpp dajaloon na ko fànn xam-xam yëpp bu ci nekk jàngale na ko bind ca leeral ko ba tax mu am ay surnom yu bare yoo xam ne mooy tekkal meloon woowu le ñu juddoo ci Ghazala ndeyam ak baayam ci dëkk boobu la ñu dëkk baayam ñu tuddoon Muhammad ibnu Muhammad maanaam Muhammad bàyyi kooku di Muhammad baayam boobu di Muhammad boobu nga xam ne moo jël Ghazali ci fuqaraa yi la bokkoon fuqaraa yi mooy ñan mooy ñi nga xam ne amuñu woon dara lu leen di soxlaal luy soxlaal seen xol lu dul bëgg yàlla ñu doon ñu liggéeyee ëcc wëttéen di ko karbe di ko jaay li ëppoon nag ci li muy soppi jamonoom moo doon di liggéeyal borom xam-xam yi ak wàllu yi di leen jiyal ndox di leen baleel daf daan fréquenté trop ci fuqaha yi muy borom xam-xamu fiqh yi waxtu yoo xamee ne ñu ngi wesaare seen xam-xam yooyu mu teewe ko bu xolam seddee mu jooy di ñaan yàlla na ko suñu borom wërsëgale doom joo xam ne ku bari xam-xam lay doon bu demee ci suuf yi maanaam nit ci ñi nga xam ne dañoo wax ci lépp jëm ci yàlla te mu daan dem liggéey daan teewe seen jotaay waara yi léeg-léeg xolam fees di jooyee ñaan suñu borom wërsëgale ko doom te def ko muy suuf yi bu mag di wàllu yu am solo bi mu daanoo nag Limaam al-Ghazali xale bu ndaw la du moom rek moom ak beneen mbokkam magam di tudd Ahmad al-Ghazali yi moom it Ahmad al-Ghazali yi boobu moom it borom xam-xam la woon bu foor wàllu bu jógee yàlla la woon dafa daan liggéey waare ak di jaxase nit ñi di xamal yàlla Muhammad al-Ghazali yi nag mooy Ghazali bi ñuy waxtaane
moo doon rakkam gën ko am nag prestige gën ko nekk itam génie Ghazali nag di bàyyam di gaañu am na beneen xaritam boo xam ne suufi la dénk ko ñaari doomam ñooñu ne ko nag man aw ma benn alal tuuti laa amee li ma amee nag di la ko jox ñu nga leen koy toppatoo di leen ko dundale ba mu jeex ñu dal di gaañu suufi yu boobu la ko bàyyi ko sax di wacce woon ñu dundale leen ko ñoom ñaar ba mu jeex xamatu ni muy def sama yëpp yorul dara mu gis ne am na école boo xam ne internat moo fa nekk ñu fay jàng dañu leen di yoral non seulement seen dund waaye seen koddaay ak sañuy dëkk dañu leen koy jox ñu ne leen nag xale yi léegi li ma seen bàyyi loolu jeex na gis na nag benn kese lu dul digal leen école bii nga xam ne bu ngeen fa nekkee da ngeen dund da ngeen woddu da ngeen jàng daal leen yare tam toppatoo leen te man xaw ma li ma mën a toppatoo yare fenn xam ngeen ne xalal laaj na yar ñu nangu ñu digalee ci école ba Ghazali yi nekk kaw ñu ci tuus ci boppam ci saa si xaat yàggul ñu dal bi raw ñoo fa nekk ëpp leen xel ba di leen jàngal di dimbali itam jàngalekat ya fa nekk waar ñëpp daal ci yeewutam ak xam-xamam gis ne tam loolu moo tax biñ demee ba am na benn phrase bu siiw bu ñuy nekk li jëlee ci moom bu ne talabna al ilma li ghayrillah fa aba al ilm an yakuna illa lillah fàkk nañ xam-xam te yàlla taxul waaye nag xam-xam moom bañ na nee na du doon lu dul ngir yàlla rek maanaam kon bu ñu ko yóbbu ci école boobu ngir mu dund moom ak frère am boobu moo taxoon waaye xam-xam ba mu ko jëlee wala def na ko jëme ci yàlla ba nga xam ne li gën a demee li nga xam ne daan ko waxtaane ci biir conférence bi dafa ñu taxawul ñu seet ne ñoo bu am daal ñoo nante nag école bii ñuy jàng ñu ne kon nañ ko yóbbu ci beneen école bu jógee ko xam ngeen li ñuy tuddee xalaqaat yi dafa daan am ci jamono yooyu maanaam boo nekkul ci biir école bi am na ay indi borom xam-xam yu mag yoo xam ne dañu daan def ay jéew yooyu da leen nit ñi di wëre ñuy jàngale seen xam-xam yooyu ku ñu Ahmad ibn Muhammad Razakani dafa daal di jógee ci école boobu ci la njëkk a dem taxaw moom biir jamono jóge fa dem ci beneen dëkk bu ñuy wax Jerjaan ci biir Faris bilaadul Faris fekk ku ñu wax Abu Nasr al-Ismaili taxaw moom jamono bu yàgg wàññi ko ak benn ci suuf bi mu juddoo woon toog ñetti at liggéeyu lu dul di seetaat li mu jàngoon di poser boppam ay questions di ko jéem a tontu di réfléchir ci li mu xam di toppatoo nit ñi nga xam ne nit yi xam-xam lañu nekk nit ku dañ kumpa du romb dara ko seetul na mu demee di gis nit te xamul li mu mbubboo fu mu seet jéem a xam lan mooy sa diine bu xamee sa diine dana jéem a xam lan moo la dugal ci diine jooju dana jéem a xam diine jooju lan mooy secret be ak ci kaw lan la tëgg ak na mu demee yàlla bindee ko melawoo mu di melawoo xam ne moom gisalu ko boppam comme ni ñu ko waxee noonu la ko yàlla bindee ñetti at yooyu mu am ci bu ñu ko génnee dellu suñu wax Moussa Bour comme ci sax suñu wax imaamu Harameyn al-Juwayni turam moom Abdul Malik moomu ci jamono moo rawoon nit ñëpp ndax bokk na ci al ulama ar-rasikun ulama yu gën a bari xam-xam yi nga xam ne ci borom xam-xam jaaxle ci yéen lay jënd imam Ghazali taxaw moom ba kooku gaañu imam Harameyn moom ci boppam amoon na ay détracteurs maanaam ñi ko daan jëw dañ daan wax naan faydaam moo def ndax lu tax tesul ngeen boppam te amul benn borom ngeen bu ko ëpp xam-xam lu tax tesul ngeen boppam lu dul nekk ci ngeenum Shaafi'i yi di ci jàngale di ci waare di ci yeete di ci bind ay téere tey borom xam-xam boo xam ne mel ni lënt waru nga def ndax depuis l'imam Shaafi'i jóge fi yeneen xadis yi ñu xamul woon dégareel ci wéraay ci authenticité feeñaat na fi yeneen xeeti xam-xam foofuwaat na fi te yëpp xam na leen te ñuy jiitu xamuñu leen woon lan moo tax ñu sax ci mbir moom bañ ko génne mu wane ne kon ku beneen dayoo wax ko mu génne adduna taalibe yi dañoo toj daa yi dama xalima yi ñuy gastan bi ci dugg na lañ leen fóor
ñu martial ko maanaam ay panési bi yoo xam ne yu kéemaane la bokk na ci ñu doon wax naan بكت عيون العلا وانحقت الرطب ومزقت شملها من حزنها الكتب فكيف لا وسماء العلم كنت بها بدرا تماما فحالت دونك الحجب لما اصابت لا خوف ولا وطر سهم من يكاد كونه قلب ويقول هذا في وننه عبد الملك الجويني بوبو دي سيري فساد دي مجي دي مو ديوé jant xam-xam tok na ko jël sankat dafa mel ne kaw ci boppam jege yàlla ci boppam daraja bi kaw ci boppam dafa lakk ba amatul dafa mel ne kaw ci boppam dafay jooy dafa mel ne que téere yi bàyyi lañu jirim lañu amatuñu kenn koo xam ne kii moo leen di isroo di leen jox seen xaq dafa mel ne que téere yi dañu xotti seen bopp mu ne lu tax lu ko udutee ndax yow Abdul Malik imaamul xaramayni asamaan xam-xam yaa doonoon jant bi koy leeral léegi da nga mel ne wurus yu amul benn ndenn yàlla indi la ci jamono adduna umpale la yàlla xiir ci yow ndax topp la fonk la ba nëbbaat la imaamul xaramayni moom daana misaal taalibe yi ci gën a fonk su mu nekk Seex Arasi ak Imaam Xasaali mu ne Seex Arasi gaynde la buy fàdde Xasaali géej buy labale la daanañ wax sax ne Imaam Xaramayni daana xaw a añaane ci Imaam Xasaali ndax ak noonu mu meloon ni mu séemaane woon ci xam-xam lépp gisoon na ne xam-xamam ci biir xam-xamu Xasaali mu mel ne kaas bu ñu tànk ci ndaar bu ko nit ñi daan waxtaane ñu ne mu am ñu cay teg ñu jàppe ko ne iñaane la bi nga xam ne Imaam Xaramayni gaañu na Imaam Xasaali dal di seeti ku ñu wax nizaamul mulk afkaar dëkk la Imaam Xaramayni mooy ni daana jàngale ci al madrasatu nizaamiyya école boo xam ne ñu ngi ko daan askan ci nizaamul mulk ministre la woon boo xam ne am na fanweeri at ci ministère bi fukki at mu nekk ci ministère bi nekk ministre buur bu ñuy wax Sultan al-Arslan ba fukki at yi jeexee foofu gaañu doom bi wax Malik Shah Malik Shah ci boppam nizaamul mulk nekk na ministre ñaar fukki at mu ñu mujjee ba ñu rey ko bërëb waxtaan yi laaj ko waxtaan yu gudd la dana xam ne rek ne xam-xam fonk nañ ko ci jamono boobu ba borom xam-xam daana am daraja jot buur yi dañu leen daan añaane seen prestige wala ñu di leen ñee wala ñu bëgg fab seen place ba nizaamul mulk boobu Malik Shah rey ko Malik Shah amoon na doom bu Muhammad bin Malik Shah moom la Xasaali bindal téere bi ñuy wax ak Sibrul Masbuuq fi nasihatul muluk daañu ko waxtaane Imaam Xasaali bi mu demee nag ci jamono bi Imaam Xaramayni gaañu mu ngi toll ci ñaar fukki at ak juróom-benn jamono boobu la dem mu askar bi mu demee mu askar fekk na nizaam ministre bi nga xam ne moo amee li xeetu njàngale borom xam-xam yëpp ci réew mi ak dina ko dajale woon na leen bu mu daan dégg nag turu Xasaali ba Xasaali yi ñëwee di xale bu am ñaar fukki at ak juróom-benn borom xam-xam yi nga xam ne ñi am na juróom-ñaar fukki at ñu juróom-benn fukki at ñu juróom fukki at kenn ku ci nekk di téemaan xam-xam ñu dajale leen pour confronter leen ak Xasaali bi ñu toogee def li ñuy wax al munazara borom xam-xam yi ñëpp nangu nañu Xasaali moo leen raw fuuf ba di seen morom ñu laaj ko moom seen boppam mu sàkk leen majlis maanaam séance boo xam ne daf leen ci jàngal li nga xam ne xamuñu ko ñoom borom xam-xam yooyu ba ñett nañ ne ñetti téeméeri indi ñetti téeméeri alim borom xam-xam yu jéggi dayo daanañ teewe séance boobu nga xam ne maanaam majlisul ilmi boobu nga xam ne Xasaali moo ko daan jàngale ci Bagdad Xasaali xam ngeen ne ci jamono boobu mu nekkee ana cher ci université boobu bu Bagdad ci la ci évolution ci la tolloo ci diggante boo xam ne
soppiku na di beneen nit ndax lan ay sikk sàkk yu bari moo dugg ci xolam ndax yi dem na ba li mu wóoru maanaam def na taabal raay de toutes les connaissances reçues dem na ba nga xam ne amatul dara lu mu daan dégg wala lu mu daan gis ci téere ñu nangu ne lii am na ndax ñi ko wax dañoo dem ba am xam-xam bu wér ci li ñu xam